allahu akbar allahu akbar mbokk yi xool leen lii waa kër Seydi Hadji Malick yi ñëw nañu alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV bisu gàmm ci suba nii la Tiwaawan mel mbokk yi bilaay barke alxuraan la Seydi Hadji Malick woote woon 1894 ba mu koy woote ñaari nit la woon moom ak góor gi alxaaji Rawaan Ngom mbokk yi xool leen fu jullit ci yàlla ñëw na tey Tiwaawan seet si Seydi Hadji Malick alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV mbokk yi xool leen jullit ci yàlla yi ni ñuy def fii ci Tiwaawan bu Seydi Hadji Malick jërëjëf Mame Maodo wallaay amuñ ci fay si Malick barke alxuraan boo nekkoon fongole mi ñu taal sunu yaata fekk la fa 1894 juróomi quartier 2022 97 quartier sa ñaan nga nangu na si dem ba xuraja ay si Malick lu ñu lay fayee ay si Malick lu ñu lay fayee barke alxuraan boo nekkoon Gambie ñu fekk la fa boo nekkoon Chine ñu fekk la fa boo nekkoon Amérique si dem ba xuraja ñu fekk la fa ay Mame Maodo jullit yàlla yi dagg nañ ñëw wuy si ngir lan ñu màggal la guddi juddi yonent bi alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV mbokk yi lii la ñu xëyee ñun waa Tiwaawan mbokk yi fooy ne ci àddina ñëw nga Tiwaawan bu Seydi Hadji Malick fekk ci woote Seydi Hadji Malick bi mbokk yi xool leen jullit yi mbokk yi xool leen taalibi Seydi Hadji Malick ni ñu xëyee ci suba gàmmu gi jërëjëfe Mame Maodo jërëjëfe Mame Maodo ku ko wax yàlla na say mbir faju zaahiran wa baatinan awaay mbokk yi xool leen côté Koulingi Diagne moom laa leen di wan maa ngi dem fële nga xamante ni mooy Daaru Salaam wan leen ko mbokk yi dëkk bi kenn amul foo jaar ngir Seydi Hadji Malick jërëjëf Mame Maodo ndeysaan li saidin fa innahum shuhadaa sayyidina Muhammad waaw góore waay Mame Maodo sallallahu alayhi wa sallam tey wa idha sakhara ilahu unasan déggal loolu waaw góore waay لسعيد فإنهم شهداء صلى عليه وسلم بالله بركة القرآن الكريم أي واجد centre mondial de l'islam tey Tiwaawan إذا سخر الإله أناسا waaw góore waay ndeysaan bilay barke alquran waaye borom parasol bi lu lay fay waaw góore waay Sambu وإذا سخر الإله ناسا li ma ci jublu mooy wan leen nit Tiwaawan fenn desul fépp a fees ngir jëmmi Seydi Hadji Malick barke alxuraan jërëjëf Mame Maodo لسعيد فإنهم شهداء ndeysaan وإذا سخر الإله أناسا وإذا سخر الإله أناسا jërëjëf jërëjëf لسعيد فإنهم شهداء
jërëjëf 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 waaw aboy